asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internet yi baaxoo di nu topp saa su ne ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekk naa la fa tàllalate la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellu siwaat naa ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bougoul ba Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid tey nu fas yéene waxtaane tomb bu nga xam ni li ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy dëxëñ ci ay mbóot bari na lool macha allah ñi ci jot a jëflanteek moom xam nañu ni amu ci moroom bu ñu xuusee bu baax ci waxtaan wi di ngeen comprendre lu tax ma wax loolu kon nag sëriñ bi balaa may sori rek nuyu naa la ngeen yokk askan wi lay seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci leeru yonent bi jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk waaye balaa may indi tomb bi nu war a waxtaane émission bi nu weesu da nga ci tudd mbir mu doy waar te moo di patient yu bari yu nga xam ni dañu yàq seeni ndab la tax ndab yi yàqu expliqué nga ñu ko ci émission boobu en tout cas ndab lu ci yàqu rek boroom ñàkk a respecté charte yi moo ko yàq léegi nag mu bari lool ñu nga xam ne dañuy laaj ñoom ñi seeni garab yàqu ba noppi lan moo ciy solution. waa xam nga liggéey moom bu fekkee dañ ko teg ci corxo yow li yàqook li yàqu li ci xam du bari donc su fekkee am na ay banqaas yoo koy teg am ñeneen ñuy supérieur banqaas yi day mel ni rek numéro téléphone yi ngay wootee ndax fii ci Sénégal xaraf yi waaw benn xaraf bu ci manqué tey boo defoon 577 502 15 au lieu nga def 63 nga def 60 sangam mais keneen ngay jot mais doo jot ndawi Ken Bougoul soo defee tamit 502 15 6 yem te danaa la xaraf yi dafa manqué garab yi noonu leen mel. donc boo ci yokkee 4 jours yi ñu la jox nga yokk ci benn fan yaa yàq garab yi man du ci man boo ci wàññee benn fan yaa ko wàññiloo sa bopp man joxuñ ma loolu boo wàññee xaaj ko denc pour sakkanal man ngaa am garab man ngaa am ndox mais amutuloo garab te entre ndox ak garab du ñu benn yow buñ la joxee garab nga dem jël cuuraay la wàññi denc da ngay xaar beneen bés pour bu ñëwaatee ma mën koo jëfandikoo mais garab ndox ngay yor mais yorutuloo cuuraay yorutuloo sangat bant nga yor mais yorutuloo cuuraay ndax garab yëpp dañ ko dugal ci programmation yu jugee fii di dem beneen bés dana la wax ne la bi dimanche nga koy laal bu dee ñi nga xam ne en général dañuy dem te yeneen bés yi ñu jëm bala ñuy àgg seen dëkk timis jot danaa la lundi bu ko laal bàyyil ba mardi nga démarré mais soo waa ko mardi mercredi jeudi la yem ki door dimanche lundi mardi mercredi fa la yem boo ci yokkee benn fan yaa ngi ci biir liste bi ma la waxoon nii boo ci wàññee benn fan yaa ngi ci liste bi ma la waxoon nii ma waral nga dégg nit ne la jëfandikoo naa dimanche lundi mardi mercredi jeudi mais diggante vendredi samedi ma yëg la ma doon yëg mu ñëwaat kon warul ëpp warul tóol ndax man noonu lañ ma ko joxee te yow noonu laa la ko joxee léegi yow boo ci yokkee leneen ci liste bi ma génne woon bii passé sa nga bokk benn la ñaar nga amoon rendez-vous dem benn fan lépp changé nga ne yeneen fan yi jaru ko liste bi ma la jox nii sa nga bokk te soo may bàyyil message vocal di ma laaj nu ñuy def da nga may sonal rek ku sumb fóot laa wax bu ci loxo suuf tàbbee nooy def sumbaat ngay def tuuri ngay def fëgg yëri sumbaat meneen fóot te ku sumb nag tooy kon nga xam nga fi nga war a jaari da ngay jaari war consultation rek moo tax même ñi ñuy yóbbu ndegg jox garab ñuy jaar DHL bu dee diggante boobu nag garab bi réer boobaa yow sa yooyu nekk man may liggéey garab bi joxaat la ko bu dee da nga koo jaarati GP nag bu amee gàllankoor ci moom man du sama responsabilité te liste yi ma la wax yii yëpp bokk na ci liste yi ma génne keroog donc solution yi sumbaat fóot rek
heureusement nag comme tombante nga promotion yi di continuer di dem sayaatinum insha allah sànni ma baagi ma doxal. mu nga kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a amoon boobu la jafe-jafe te moo di garab yi ngeen jële woon ci Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy jote yàqu wax na lan moo koy yàq te moo di ñàkk a respecté charte yi ndax lu ci ne dafa am ay nombre de jours yu ñu ko war a jëfandikoo am itam bés yu ñu ko war a jëfandikoo ak bés yu nga xam ni waroo ko laal kon nag wax na ni benn solution rek moo am mooy reprendre nga ñëw ñu defal la consultation tàmbaliwaat ak yow beneen liggéey kon nag loolu leer na sëriñ bi tomb bi ma indi tey nag mooy ñi nga xam ni dañoo amee jafe-jafey kayit ñii ñi ngi ci réew mi ñii ña nga ca yeneeni réew nu soxlaa xam nag lan moo tax kayit di jafe ci ñii yomb ci ñii ndax dafa am yu ci laxasu wala ban explication nga ni ciy jox. daa am beneen aspect bu ma bëgg a leeral ci bari na ñu ma yónnee courrier di ma ñaan ak di wax ne naa wax ci ndaw ñi nga xam ne dañoo jëloon barsàq yi barsa wala barsàq yi te seeni mbokk gisatuñ leen ñii jàpp ne seeni mbokk dañoo réer ñii jàpp ne dañoo des ci géej gi ñii jàpp ne dañ leen téye ci kaso yi donc consultation yooyu noonu mënul jaar en distance déedéet boo ko fa enregistré yàq nga sa xaalis consultation yooyu faaw borom ñëw benn yére nit ki nga may indiwaaleel ak 5100 francs bi parce que listixaara lañ koy dugal du jaar consultation en direct benn ñaar ci promotion bi ñi nga xam dañ ci amoon njaboot yu réer du ma ko fayeeku gratuit lay nekk parce que ndaw lan comme ñun du ñàkk jom moo leen taxoon jóg bi dagg buumu jaamee moo leen taxoon jóg bu ndog amee yàlla ku nekk fa sa bakkan war a defal ay desee mais ku sañoon ku ne doo tekkee ci réewu jàmbur sa réew ngay tekki ji mais nag li xewoon ñëpp ko gis donc ñi nga xam dañ ci am gàllankoor yooyu noonu consultation donc la ñuy dem it def ma wax leen sarax yi ñu génne yi des bant mbali rek lañ may indil wala tuurukaayu ndox yi bant yi fay mbalit bi ñu tuur bant yi nga may foroon rek indil ma ci ñeenti bant yi ma soxla bu dee kuntee ci kaso la wala ci bërëb moom danañ ko fi jëlee waaye ci kàttanu yàlla mais nag fii ba promotion bi jeex du ma ko fayee ko kàttanu yàlla donc loolu aspect bu ma bëggoon leeral la parce que dama ci jot message yi dul jeex wàllum këyit ay yoon wax naa fii ne saa bu këyit taxawee kan moo soxla këyit animal yi muy rabu àll yi du ñoom ñoo soxla këyit pour tekki kii wut këyit lan moo tax objectif bu këyit bi nekk mooy soit que li ngay sumb mu mën a jàll nga mën a am liggéey règlement yi dëkk ba tëral nga mën a dëppoo ak ñoom loolu la këyit yi jariñ mën a dem mën a dëkk mais këyit ki koy tàppe kan la machine bi ku koy régler du nit kon kay nit nga am ak affaire donc nit bi tàppe machine moo xam da koy dugal programmation moo xam da nga ñëw mu def ko jooni nga dem sa yoon yow nit ci boppam yaa soxla kayit bi léegi gàllankoor yi tax tamit nit dugal 1000 fois kayit lépp ñu rejeté ko benn du jàll bëri na yi koy def benn rab bu d'accordul ak yow da koy def lan mooy rab bu d'accordul junj naa ko fii keroog mais leerulu ma ko dama ne ñun nit ci boppam ku nekk am nga salle de bain sa biir nekk am toilette publique mais yaa ngi dëkk ñoom ci biir kër gi ñoo xam ne ñoom amuñu toilette publique ñoom ñu lay gis te yow doo leen gis moo tax majeure partie yëpp parfois nga dégg ñu ne nit sàngam dafa dugg ci toilette di songu rek daanu ñu ne yóbbu na hôpital en général genre yooyu yëpp ci daanu googu sa lu ñu jógee jàll dem ci bàmmeel seetlu leen ma baax li ma la wax de parce que ñoom muy rab bu la yàqal ci ñetti matériel la yàqale ci biir kër bëriwul li muy fréquenté ci waañ wala sa néegu bopp déedéet toilette lay fréquenté wala garab gi ci biir kër gi
wala ruq boo ko foogeewul parce que ñoom bëgguñu lumière. léegi yow lu tax nga mën a organiser ci biir kër gi ba am toilette am sa salle de bain mais ñoom am seen milieu parfois même bu fekkee xamul dafay jar ci environnement bu biir kër gi moo tax suñu mbokku tubaab yi dañoo xarañ da nga gis seen biir nga gis óol yoo xam ne vide la dara du fa nekk mais espace yooyu lan mooy njariñ gi soit que ñu def fa benn garab wala benn fleur wala gazon bàyyi ko fa mais noonu la waroo ci yow nit ku ñuul ñoom ñu balaak salle de bain toilette yi dem fréquenter ji foofu bala léegi soo leen utulul espace ñu ñëw bloqué mbir yi foofu moo dégg nga mam déet léegi nag bu fekkee rab dalaa yàqal rab bi yii moo koy naqadi benn bu dakkarul ak yow rek mooy da nga koo bàyyigul xel léegi nag moom am na sarax mais rab mën na laa woon sarax yow mi koy consulter 12 heures avant 17 heures PV bi changé waat ndax boobaa ki la koy jox ruuxaani jinne la mais moom jinne ci boppam am na supérieur am na supérieur am boobu am na supérieur parce que ay chef lañ ci kaw bu dee ñu ci joxe information yi bu la gàll signalé ne rab moo def lii da ngay dem xooli suuf su rab bi bu dee loxo la mën na ko def bu dee umute la mën na ko def bu dee bët mën na ko def mais bu dee bët foofu du la tëral feebar dafay taxawee ci yow yaakaar buy tas lépp loo yaakaar ba def sa xel mu désactivé loolu mu dem léegi yow booy ñaanlu du sukkandiku ci bayre pour joti këyit mais doo gaaw a jot li nga soxla parce que day mel ni kër gun karo la rek ba pare nit ñi yow ñëw na la defal ma ci beneen karo te bu mu laal ciment loolu dana sotti coow lay bëri rek mais ndam du am léegi nag bu fekkee nit ñi yow dalaa wax ne la butéel bii boo ko sangoo lépp lu jëm ci wàllu kayit mën naa sotti waxul dëgg ndax même butéel bu dee d'une manière générale la mais parfois am na mot de passe parce que lii taal fuuti yu Cheikh Oumar keneen ak kenn ci ñoom bokk na moom ay ruuxaan yi àndandoo bi ngay ànd ak yow sël ak sa àndandoo cosaan bokkuñu ay bëgg-bëgg àndandoo cosaan bi dafa am àq ci yow bi nga dëkk ak am àq ci yow sa soxna ba sa am àq ci yow muy ñett yi ñoo war a daje ci yow sa bu soxna mooy plus bi ak moyen ànd doon benn nga làmb bu mars sa bu maam nga xam fan la naka la xamuloo ko ñu wax la sarax sàngam nga koy génneel ko mu bàyyi nga dem rek piste yi soo ko mënul maîtriser ba pare pour désactiver mbiru kayit bu jàll c'est compliqué mais kayit nee na la du dox nit mooy dox nit nag su fekkee dafa bëgg a dox bàyyi fi takk ndeeram di dem du sotti su fekkee dafa bëgg takk ndeeram jiitu ko mu toog xaar takk ndeeram du sotti faaw plus bi ak mooy ni àndaat muy nit ak takk ndeeram ñoo ànd moo tax ku dem te gént ga ratt gisoo soow laajal kat moo la tooñ ndax saalika fadlullah yuti man yasaw sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan yéen a ngi janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid nuy waxtaane jafe-jafe yi nga xam ni moo nekk ci këyit wax na nag lu nga xam ni leçon la bu rëy mooy këyit du dox waaye nit mooy dox te nit nag bu doxee macha allah léppam mën na dox lu waral nit di jóg guddeeg bëccëg subaak ngoon di def ay démarches waaye daal mbiri këyit tëna ko lool moo xam mi ngi ci réew mi bëgg a tukki mbaa mu ne ci yeneeni réew bëgg a ñibbisi wala sax mu am yeneeni jafe-jafe yu nga xam ni en tout cas jafe-jafe yi këyit la nga lim fi nag cause yu bari di ay sabab yu nga xam ni mooy tax nit di am jafe-jafe këyit ndax sabab yooyu le góor ak jigéen ñoo ci bokk yam yàlla dafa bind ci àdduna am ñoo xam ne même bu leen kenn bëggul ñaanaloon du tax ñu nekk milliardaire
ci genn waa liibar la ñuy yem ah am ñoo xam ne même bu leen kenn bëggul ñaanul ñu teg ndawal am ñoo xam ne seen yoon mën naa début bi jafe mais faaw fin bi neex am ñoo xam ne seen mbir début dafay neex fin bi naqadi am ñoo xam ne seen mbir jàppandal ak jafandal lay dëkkee ñaari at yi day neex at bi ñëw nekk bekkoor mais ñaari at yi su neexee bekkoor di ñëw da ngay gérer ndax sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra ndax wërsëg yàllaa koy joxe te ku ko soob la koy jox dañu am partie boo xam ne wàjjur dana ko liggéey ba tarbiyu ko yàlla sarax ko moo tax ma waxoon te gënaaw na ñett yi dañ ko bàyyi xel catu lal ka fa juddoo ak jële bu lal mënul yem ak ki ci digg lal bi déedéet catu lal da ngaa dàqanteeg moom ba ëpp ko doole faj sa aajo force jële bu lal ba laaj na la natt nga lànk ñu laaj la diw nga lànk ñu laaj la bëgg dem xew sàngam nga ne jamono neexut ñu solal la fukki jiin ak ñaar toog di la xaar mu leew la doom mu nga soxla sa bopp mu jax sa carte gi nga xeex wala bëre ba daj ko ci jële bu lal ba imposé ko doole am benn point waaye ñaari point yooyu ak point bii ñu fekk ci la jox la bu ëpp doole mais coono gi day àtte mu tax la mag ma waxoon ne yàlla da koo nattu mu am doom bu jigéen boo xam ne taar bi jéggi na dayo penc bi yëpp soppal ko seen bopp mu ne bés dinaa organiser événement boo xam ne ki gën a xarañ ci wàlla gàncaxu salguus li muy faj dinaa la may sama doom fàtte jëpp dajee ku ne di wax salguus lii xam nga ñaxum salguus sax xam nga ne moo gën a gaaw ci faj doom ñu tëdd njaboot doom salguus ak mbabal lañ sponsorisé mbabal maanaam bu bëy wasinee ba noppi li ñuy jël weer ci kaw moo ko salguus ci mystique ay seex lañ en plus salguus boobu moo gën a gaaw ci faj ci niwi moo gën a gaaw ci faj neer teg ci siri yu képp laa wax de moo ci gën a gaaw pour mu marche waaye sagare njaam yi ngay wutee bokkul dinaa ci dellu si wat bi ñëpp waxee ba noppi am ci ñoom ku trouvé ne mën naa faj ci salguus man jigéen mu am doom su ma neexee mu am ay cheikh ñu ne yow de jële ko nga sàpp bi mu ne séyale naa salguus ak rand jël gubu dugub mu ñëw témoin ndax gàncaxu sën baaxul xaw ma dégg nga ma am déet mu ne séyale naa salguus ak rand jël gubu dugub mu ñëw témoin ndax gàncaxu sën baaxul dégg nga wolof boobu déggin la de ndax rand boo bëggee am ay cheikh ci njaboot ci doomu rand nga koy jëlijee ndax doomu rand du toxu daa nangul suuf moo tax xobu digoor du toxu daa nangul suuf moo tax ñoom ñaar luñ fekk ci biir war koo génne te lu ñaan ci biiru nit yàlla nangul leen mu joxe explication yépp yaay ji daal di pàkkar ni ak baay bi ne kon nag yow la ñu may tey suñu doom daal dina mbëkk néeg bi génnal ko jàmbaar ju mag ji mu war ci kaw fas wi ñëpp gis ko mu tungoo mu war ci kaw fas wi daw ba ci doobaale gi dóor ko ci suuf mu sedd guy événement bi tas penc mi yëpp waaru waaye bi xalaat ne nii la ko amee woon ci kanam yaayam ndax soxla na waajur bu jigéen bi mu xañ ko boppam mu ne mu dàqante moom ba mu fakkasalu ci ron lal gi ci ron fakkasalu mu ëpp ko doole imposé ko dooleem ci ron lal gi pour faj aajoom fa la jigéen taxawoo moo jël ci ëmb mu ne nii ma ko amee woon noonu la demaatee
moo tax faites attention am na ñoo xam ne tàngal seen xol dara wóoru ci am ñoo xam ne benn takkusaan donc bu nu amee caw naqar loo juróoti mu yàqu am ñoo xam bu ñu xasee defal la allahumma loo am mu yàqooti léegi ñetti doom yii ndax mën nañoo bokk ay chapeau noonu la melaat ci biir fajkat yi nag am na koo xam ne bu la joxee garab yàlla antul mu jàll mais du garab ba mooy faj yàlla mooy faj am na koo xam ne bu dajale woon téere bindal la ko moom du am benn client du ko gis ak li mu am ci xam-xam lépp yàlla joxu ko barke ndax faj dafa am ijaaba mu yàlla programmé na la ci ne jàngoro yaa ko war a désactiver su ma demoon tey di jàngale ci xam-xam du ma jël am dara su ma demoon tey di defi maçon su ma soobee ñu koy indil may plainte su ma xëyoon tey di defi mécanique su ma soobee ñu koy indil may plainte mais lii may def nii laa wax Afrique ku ci ñëw ma jàngale ci xam-xam ndax gàncax ni dootuma ko jàngalati moom mooy daw di ma uy si waaye moom soxlaatu mu di ko wëri léegi moo tax ñetti casquette yi bu ñu amee muy catu lal bi digg bu lal ak jële bu lal sa waay jële bu lal bu mu bokk ak ñoom kooku mooy ki nga xam ne lu mu laal mu mars bu góorgóorloo lépp dajee ci loxoom léegi ñële nag bu fekkee dañoo échec ci ñaari parties yi faaw ñu dajeeg beneen plus boo xam ne am na allahu muy waajur mu partagé lañ ci honneur boppam waaye kooku du bind ak maasay rek la mbiram du sungu fay rek la mbiram ba mu dégg maam de moo tax mystique dafa sew bul jàpp ne yor 1000 2000 12000 kurus taal 99 sondeel ah renseigné 1000 kaamil sa ginnaaw soli jesner ça n'a rien à voir ak li ci dënn di génn du benn de walam najid lahu hashma ah mën a wax am na de yaa ayyuhal mudassir qum laa uqsimu bi hasal balad baala xal kubéer deel ju tooy ñaari liif ak laam baalaam deel laam laa uqsimu ba bismillahi rahmaani rahim laamaat laa uqsimu bële yawmal xiyaamati la bii laa uqsimu bi hasal balad la mu ñaari laay ban laam lañuy dàq nag deel gi yax ni lu Muhammad bokkul doxul ma ne deel gi yax ni lu Muhammad duggul du jàll ya rasulallah ndax mooy patron wu ñëpp nag mais am na fooy jaar ci onduleur yi yàlla sarax la ci mu tax bu mbir yi téyee faw plan A ñëw ou plan B ñëw yooyu nag nekkul loo xam ne nit day daw di ko wuti yàlla koy sarax gor moo tax bu la ko xasee sarax mag ñi kenn du nelawati ndax ñaay ñu ëpp noonu ñëpp ci àdduna parce que ku ci fay ci faj jàpp na yaa ko fay ku ci xëy ñàkk dépense jàpp na yaa ko xañ dépense ndax man def naa ay at dépense tëma moom defagul ay at tabax na ay sato yu dul jeex oto yi mu war waaw ku ngeen nekk toile yàlla da ngeen dem wax ko yaay Fatima ndax moo ne ma woon xare naa 49 ans juróom fukki at yu manqué benn mu ne musuma sàqi musuma fay musuma wàññi dépense musuma fekkee fu ñu jëwee gor musuma jël sama tànk nii pour nit jagadi musuma yëkkati ko pour pexeel nit déggu naa lu ne ci àdduna kon nag ñaan naa yàlla mu ne sama boroom te lan dem itam xarit ga da ko yàlla nga ma sarax jaam boo xam ne ëllëg fu mu fekk jàngoro faj ko mu dem jaam boobu nag xaw ma man la xaw ma du man waaye ñi am daal man la ci yàlla sarax sagari njaami xaayaan ku dégg séeréer nag sànni ma bàyyi ma doxal. jërëjëf téléspectateur ak internautes yi nuy seetaan doomi borom bàmmeel bi di kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy di kenn ku yàlla may ci wàllu faj te gi tawat te gi tiis génnee la ci jafe-jafe dugal la ci ak jàppandal kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy nag benn adresse rek la am muy tableau Tivaouane poste Thiaroye
mu am ay bés yu muy def consultation di mardi mercredi jeudi samedi 11h ci suba ba midi. dimanche di bés bi nga xam ni ci lay faj numéro téléphone yooyu ngeen di seen waxtu woo ci wootee ak foo mën a wootee itam kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy waajal na ay ndaw yu lay taxaw. sëriñ bi xanaa rek ma doy loolu ñu delloo bunt bi te ubbi buntu actualité. la ca gën a fes di Ousmane Sonko premier ministre demoon na ca Touba seeti xalif bi audience boobule nag audience privée la. noo ko jàngate premier ministre jóg ngir seeti kilifa diine yi. waaw nit kilifa de moom bu jógee seeti ki mu war a seeti dama jàpp na ci farata lay nekk rek xañ na lépp lu ñu tënk rek loolu lépp lu ñuy waxtaanee rek yàlla na ci yàlla teg loxo ba lépp doon njariñu réew mi ci kàttanu suñu borom sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf ñàkkul ni audience boobule waxtaane nañ ca sax inondation ba nga xam ni dafa am ca Touba barki démb di taw bu njëkk baykat yi bég ci lool ndax tàmbali nañu seen liggéey waaye mu bari ay gox ak i goxaat yu nga xam ni guddi googule nelawuñu ndax inondation foofu ca Touba Kaolack ak yeneeni gox ba fii ci Ndakaaru ban njàngat nga ci def. waaw loolu de moom xam naa gaaw ko faj Ndakaaru moom du yombati nawet moom mënul ñàkk ak tolof yooyu noonu waaye yàlla na yàlla jàppandal ñi am ay gàllankoor yàlla teg ci loxo seeni mbir ba ñu mën a saafaral seen bopp te duñ dépendre ci état nag moom dañ sarta yenn yi mais parfois seenu dikk mën naa yéex lool mu tax nit am rek moo ko jig ba bañ a baasewu ci kenn sànni ma baagi ma doxal. mu ngoog kon nag yéen ñu ñuy seetaan lañu war a wax jeexul waaye waxtu wa jeex na sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. mbàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ku mu am yàlla na raw ku mu am yàlla na woomal ci leeru yonente bi wa ma salik ala laay bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ne ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko